94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Cour des comptes kat wax di yàlla ñëpp a ci jaaxle te xam naa ne chaque jour saa su nekk war nañ koy waxtaane te gars yi nag buñ leen bàyyee nii bu ci kanamee tuuti sénégalais yi bu leen laalatee sénégalais yi ne bàyyi leen de fi mu toll nii kay li ngeen def leen naan liy jot na fi mu toll nii kay taxaw leen ci seen i mbir te yërmaane nag jeex na yërmaane moom jeex na voilà ñoom ñi ñëpp rangaloo nii Farba lañ woo rek ñoom ñëpp dinañ leen woo man maa la wax lii parce que sénégalais yi ci boppam ñoom ñoo bëgg maanaam lépp leer parce que Cour des comptes moom du ay caaxaan voilà génn na voilà Cour des comptes génn na léegi nag dañ leen di bëgg a orienté waat jëmale waat leen ci loo xam ne nii xam nga mais na ngeen lànk bu leen jëm foofu noonu maanaam li nga xam ne daal loolu la sénégalais yi bëgg ñu taxaw ci seen i mbir nu mu gën a gaawee parce que état bii fi nekkoon moom amuñu woon ay loi ñàkk ay loi taxoon doon def lu leen neex ba tey jii moo leen indi lii ko waxal yàlla rek xam ni wax dëgg yàlla état boo xam ne mi ngi tënku ci ay loi am na loo xam ne jomb na koo def ndax bu fi jógee tax xam nga tey jii ñu ngi nii jógee fi waaye tey jii seen der yi yàqu na fii ci Sénégal te xanaa wax dëgg yàlla sénégalais yi moom ba ilaa yow mi diin dootuñu fal ku takk ci ñoom Macky Sall man loolu laa gëm man parce que lu ci ëpp ci sénégalais yi ñii fi nekk lañ faral te ñii fi nekk yéen daal fi mu toll bu leen neexee doxal leen 10 ans ngeen door a lijjanti réew mi looloy dëgg doxal leen 10 ans sénégalais yi loolu la ñuy wax de bu ngeen demee ci marché yi wala ngeen dem ci Njaga Njaay yi wala ngeen dem ci grand place yi loolu la ñuy wax Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye jëruñ ñu yàkkamti nañ ñu lijjanti sunu millions yi fan lañ ko dugal maanaam xaalis bi nga xam ne ni dañ ko doon leb ci turu ñan lañ ko doon leb ba tax benn sénégalais bu ci nekk war a fay 3 millions wala 2 millions lu topp léegi nag xaalis boobee ñu doon leb noonu aywa ci turu ñan lañ ko leb aywa léegi dañu saaxee sunu alal ba pare dem seen yoon jaaxaan ci seen i saal ak seen i kër ak yor seen i immeuble ak di dem ci dëkk yi fasantikoo yi ñun sénégalais yi ñoo lànk Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko bu ngeen demee ci marché yi wala ngeen dem ci Njaga Njaay dalal leen seen xel gars yi nee na ngeen def ndànk ñun ñoo leen fal ñun ñu leen fal yàkkamtiwun toppal leen ñu ñii parce que ñii amuñu woon ay loi loolu yëpp nag mooy ñàkk xam-xam kese gis nga gouvernement bu amul xam-xam nii dong lay mujjee nii kese lay mujjee voilà maanaam ab gouvernement lu bon ña nga xam ne ñooy leader yi nekk ci kaw nañ am xam-xam boo xam ne nii danañ bàyyi fii ëllëg am ndoona boo xam ne nii dana rafetal seen ginnaaw waaye ñàkk xam-xam ñàkk am compétent amuñu ay loi lu leen neex doon def voilà jàppee sénégalais yi ay dof def lu leen neex waaye tey ji li leen ci fekk ngi nii amul yërmaane rek li daan mbooj di wax rek amul layami jëruñ ñu leen yërëm sénégalais yi bu ñu yërëm ñii parce que sénégalais yi dafa gaaw a yërëm mais lii moom kuñ ko def ku nekk xamal ne ñi leen ko def bëgguñu seenum réew dañ leen seen alal lañ bëggoon ñoom li leen itteeloon mooy am alal mais réew mi mosu leen a ñor loolu mooy dëgg moo tax nag Farba Ngom wala keneen ku mu mën a doon ku fi mën di woo gone yee jóg di lay jàpp leen ñëpp ngeen roose leen ak i lacrymogène ban xam ni 2021 ñun dund nañ ko 2023 dund nañ ko ñoom it nañ ko dund te xam ne maanaam carte gi ëlbati ko rek yàlla suñu borom moom chaque jour rek gis nga ko voilà loo def nit rek bala ngay faatu suñu borom dana la ko wan bala ngay faatu voilà kon ñun lañ doon dund ku fi jóg daal képp kuñ fi woo pour sunu alalu Sénégal ngeen delloo ko képp ku fi jóg naan da ngay protéger ñooñu da nga leen di woo da ngay woote ndaje yi kenn xamul jàpp leen ngeen roose leen ay lacrymogène ba nu xam ni lacrymogène ci ñëpp la metti voilà bu boobaa danañ xam bu baax a baax am réew kenn du ko caaxaane am réew kenn du ko fowe te yéen da ngeen doon fowe suñu réew mi Macky Sall nag bay boo mu xam ne man li ma bëggoon rek mu laaj waa famille Mbubutu xam nga ma nga Maroc daa waroon a laaj famille waa Mbubutu ba pare avant mu fay dugg di daw xaalis Sénégal dafa dem dafa dugg daa waroon a laaj mbubutu wala mu laaj famem ci lay xam ne gis nga képp ku wor sa képp ku wor sa réew wor sa peuple na la leer na bisa ngi ñëw da nga toog wéet jooy voilà te kenn du la laal voilà parce que yaakaar yow heure bii waroon na fekk tey jii ñu ni nga xam ne yow yaay doon espoir yow Macky Sall yaa nekkoon espoir fii yow nga xam ne ci réew mi nga defee lépp ci réew mi nga jàngee réew mi ñoo la defal lépp voilà jox la doole jox la ay milliards jox la keesu état bi yëpp nga caxatee suñu réew dem ci réew occidentaux yi lépp ci suñu tur xaalis bu dul jeex nga xam ne tey ji xaalis boobu wax nañ ne tey ji kenn ku ci nekk da nga ko fay fan lañ koy jëlee ak réew mi fii mu toll nga xam ne tey ji hôpital yaa ngi nii médecins yi dañuy am ay problème voilà ay jumtukaay amu fa en plus tamit gis nga dund gu cher en plus tamit gis nga transport bi dara baaxu ci ngeen ñuy tabaxal ay tëleeg
ay pont yi kenn xamul dëkk bu développé gul nga indi yooyu yëpp waaye na leen leer ne kàtt na suñ borom amul yërmande sénégalais yi dàmbooñ nee na ñii jëruñoo yërëm yéen a fi gaaw a gën a gaaw a yërëm nag bala ñu leen a yërëm daal nañ gox suñu alal jëpp indiwaat ko fii ci Sénégal parce que Cour des comptes moom du ay caaxaan voilà Cour des comptes du ay caaxaan ñii fi nekk di layee ka tëb dal nag ñii moom doyu ñu ne am nga laxndiku ñii moom jàppaleen leen rek ngeen roose leen ay parce que tamit bi ñu koy roose ñun booba yéen a ngi fi voilà booba yéen a ngi def seen i tooxi doona yéen a ngi macro yéen a ngi def seen i dil amu leen ay loi amu leen ay boromi xam-xam ndax booba bu ngeen duggee ci lii mu ne leen génn leen ci lii ndax ëllëg a tax voilà bu fekkoon amoon ngeen ay boromi xam-xam tey nekkoon ci seen gouvernement kon lii tey di du leen dal mais lii leen dal tey ji ñàkk compétent ñàkk ay boromi xam-xam ñàkk ñoo xam ne wax dëgg yàlla amuñu benn xam-xam moo leen indil lépp tey waaye bu fekkoon amoon ngeen ay boromi xam-xam yu leen jege woon tey jii lii yëpp du leen dal waaye jàppoon ngeen ni du ngeen fu mës a jóg jàppoon ngeen ni maanaam état la boo xam dafay continuer rek yéen rek a fi nekk amu leen kenn ku leen mën a opposé wu moo tax suñu borom génne Ousmane Sonko ci seen biir voilà bu ko génnewul ci seen biir mu génn ci biir Sénégal nekk impôt demoon tàllal ay loxoom ne mosul lekk benn dërëm voilà mu ñëw nag tiital leen waaye tey jii leen ko doon xeeb naan voilà kii réseaux sociaux yee koy jàppale gee ci aju tey nag réseaux sociaux yoo ko doon jàppale ñoo ko jàppale ba fal ko ba def ko li mu doon tey voilà ñi fi toogoon naan Ousmane Sonko ay waxam jot wax booba yéen ci seen jëm bopp jàppoon ngeen ne Ousmane Sonko mun leen a dégager fii waaye na leen leer li Dame Mbodj wax rek amul yërmande sénégalais yi nag ñoo fi gën a gaaw a yërëm gis nga ñii jëruñoo yërëm parce que xoolal Cour des comptes li mu génne sa waay xoolal building yi nekk ci Sénégal xoolal patrimoine bi nga xam ne ni Sénégal moo ko moom nga xam ne président bu ñëw da nga ko fee war a bàyyi dem bàyyi ko fi keneen ñëw voilà eggale mission dem bàyyi ko fi waaye Macky Sall ci ñàkk xam-xam ànd ak ab équipe bam xamuñu xaala wala kasiri ñu dem jaay patrimoine boobu ku ma sa gis li ñii bu doon ci réewu occidentaux yi kenn waxatu ko ñoom ñëpp gisoo Erdogan nam defoon xanaa sàcc yi la téye jàpp ñëpp ku fa nekk di lay non foofu ngeen di egg loolu mooy wax ji Paul Kagame tamit noonu la def Rwanda gis nga ñii du ngeen leen bàyyi duñ def li ñuy def ba pare ñu jëlaat seeni nit teg leen ci ay plateau ñu fay nekk di ñu tàngal wax ju bari nañu génn suñu xaay bi képp ku nekk ci plateau bi di défendre ak di kii nañ ko jëli loolu mooy dëgg fii amatul masla nekk fii di masla yu kenn xool réew mi ni mu dëgëree xool réew mi ni mu méttee te loolu yëpp ci seen ndoot dong lay këppwaat parce que ñoom ñoo def li ñuy def ba pare ñàkk xam-xam ñàkk compétent ba pare bëgg a ñëwaat di rëy làmmañ di nekk ci kaw nit ñi di cëpp-cëppee ko wadd faaw nag wax dëgg yàlla ngeen def na Paul Kagame defoon def na Erdogan defoon loolu mooy dëgg parce que am réew moom sa waay bu naree sérieux gars yi fi nekk di lapp-lapp yëpp amul lii amul lale voilà fii la ñu nekk di sonal nit ñi luñ leen mën di wax seen yoon newu ci yéen daal fexe leen ba maanaam sénégalais yi li ñu soxla rek mooy xaalis bi dellu siwaat mais lii ku ko mës a gis moo taxit waxoon nañ leen ko mag ñu daan nañ ko wax nee na Macky Sall mi ngeen di fal nii dara du leen ko defal ci Sénégal da leen yàqal Sénégal rek mag ñu baax dem nañ seen yoon mais doon nañ ko nee na Macky Sall yéen a koy fal waaye mooy yàq seen réew mi te mag ñooñu tey jii dëddu nañ dem nañ mais wax nañ dëgg Macky Sall gi ni yàq na réew mi pare dem Maroc yow ba nga xamee ne def nga tojaange looy dem Maroc toogal kay yow koy dem defoo tojaange kay looy dem defu tojaange ñàkk xam-xam ñàkk compétent te ñoom ñëpp ay ragal lañ